أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul sëriñ Ahmad Badawi mi teew di njiitul daairatu Rawdu Rayaahiin mu ànd ak mbooloo mu bari ci waa daaira bi ñu ñëw fii ci kër njabootu sunu maam di tedd ji di soxna Fatima al Kubra di taaw sëriñ mag bi radiyallahu anhu. sëriñ bi kàddoom du weesu sant ak ñaan, sant goo xam ne mi ngi koy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ci yitteem ju kawe ak yitte ju mu am ci daayira bi, wóolu leen lool di ñaan suñu borom sàmm ko ba yaakaar ji mu am ci daayira bi yàlla dëggal ko te meññet lim leen di liggéeyloo mu fekke ko. mi ngi sant bu baax nag njabootuk soxna Faty Dia ci ni leen jataay bi yitteele. keroog ba mu ñu fa yabalee pas-pas bañ àndaloon tey jii gën na koo firndeel. jublu woote bi nag doonu da weesuwut lii ñu fi dégg tey nga xam ne ku fi teew muy góor muy jigéen xam nga ne am nañ ay royuwaay yu doy sëkk. képp kuy jigéen dégg lii ñu waxtaane leen ci soxna Faty Dia da nga xam ne soo bëggee dem am nga ko roy. yeesut kenn ci genn wet, ci xam-xam, ci am diine, ci teggin, ci pas-pas bu dëgër bu yaatu bu xóot. loolu di jàngale ne kon kenn ku nekk loola am nga ci cër. ci jamono joo xam ne nag jigéen ñi dañoo jàppoon ne loolu du seen wàll. maanaam bokk na ci li gën a mat bàyyi xel bi Sëriñ Tuubaa di ñëw daa fekk ñu jàpp ne jigéen ab yaram amul solo. yàgg nañoo dégg njàngum jigéen amul solo, yàgg nañ koy dégg. am na benn waykut arab boo waxoon ne jigéen moom jërul jàngal alxuraan, na jàng rek Lixlaas ak Fàllax ak Naas ju mën a julee doyen. Sëriñ Tuubaa moom ñëw jël ay doomam yu góor ay yu jigéen yóbbu leen daara, jàngal leen bañ mokkal alxuraan, jàngal leen xam-xam bañ wannu lef, teg leen nag ñu yare. soxna Faty bokk ñi ci jiitu ci ñooña ndax tawfeex ji mu am njëkk a feeñ ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi. loolu tax kon bi ñu amee gis-gis ne wooteeb sëriñ bi kat góor ñi ak jigéen ñi, kon war nañ cee boole jigéen ñi te tàmbulikaay bi nag mënta doon ku dul soxna Faty Dia. moo tax sëriñ bi ne kon nañ ñëw fii ci njaboot gi jataay bi njëkk amal ci jigéen ñi tàmbulee ko ci moom. moo tax mi ngi sant bu baax njaboot gi di ko teg ci loxol sëriñ Alxaaji mi teewal fi sëriñ Taala ak njabootu soxna Faty gépp. sëriñ Abo wax ko lool léegi mi ngi leen di sant bu baax it nag sëriñ Abo mii ci yitte ji mu ko jox. sëriñ Mor Boussa mi doon jokkoo ak moom wane na yëg ne ñor gu ko lu ko mbir mi ñor ak yitte ju ko jox ci wàllu yëpp. loolu ñu ngi koy rafet bu baax a baax sëriñ bi ñu koy rafetlu, waaye di sant yi di leen seereel ne sëriñ Mountakha Pakala di kenn ci njaboot gi ñu ngi koy ndokkeel ndax moom fii la bokk, waaye nag membre bu dëgër la ci Rawdu Rayaahiin. bépp liggéey bu ñu fay liggéey kenn du ko ci man, bépp jataay bu ñuy woote kenn du ko fa jiitu ñaare. kon loolu it ñu leen koy seereel xam ne maa ngi fa nekkal leen fa. di sant bu baax it soxna yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon daf fi liggéey ba musula bi sëriñ Saliou ne wax na ko léegi ay tànneef lañ. lii sëriñ Abo wax ne ñoom kenn génn ci soxna Faty Dia it lu am solo la. kon mel na ne tànn gi dajee nag tawféex. kaddu yi am na solo tàmbalee ci soxna Faty Gueye, soxna maam Awa Boussa ak soxna maam Awa Dem. wane nañ ne ay jàngalekat lañ, ay yarekat lañ, waaye ay sëti soxna Faty Dia lañ. loolu du am solo la. yàlla na yàlla gën koo barkeel gën koo yokk. sëriñ bi di sant bu baax membre yi daayira Rayaahiin bépp nag wax dëgg yàlla ñoom ñëpp seen yitte mooy daayira bi jëm kanam. te daayira bi ñu ko xamee liggéey bi muy liggéey liggéeyu xam-xam la. liggéeyu xam-xam yombut gaawut. liggéey bu diire la boo xam ne lim laaj borom pas-pas rek moo ko mën def. waaye seetlu ne mbooleem ñi ne ci ginnaawam wax dëgg yàlla jox nañ ko yitte jox nañ ko. moo tax faaw bu occasion yi mel ni amee dana leen sant ñaanal leen su moom gën leen sàmm gën leen dëgëral. di rafet lu baax jataay bi am na solo lool wax dëgg yàlla liñ jublu woon ba tax ñu tànn ren ne bu ñuy waajal màggal gi nañ ko waajale ñetti waxtaan.
benn bi ñu defee ko njabootuk sëñ Mor Soxna Boussa, bi ci des ñu defee ko njabootu sëñ Muxtaar Binta Lo, bii ñu defee ko fii ci njabootuk Soxna Faati Ja. gis nañ ne ñi fi teew tey jël nañ fi ay bind jàngee nañ fi loo xam ne bu dutoon dara lu dul loolu dong mu doyoon, ndax suñu mag ñu baax ñi xam leen xam liñ nekkoon ci lañ mën a sukkandiku nga defal suñu ëllëg. waaye jàngal su njaboot gii ci kanam xam ni ñoom am nañ ndono luñ leen di sàmmloo loo xam ne lii soxna Faati meloon yor ko ci melokaan ràññ ko ci lii Sëriñ Saliou di wax mas naa dégg sa jabo wax ko ne amoon na sëtam bu ko daan waaye maam Allah. loolu lu doy war la, am na lu muy tekki loo xam ne képp ku ñuy tudd soxna si di tudd sëriñ bi di tudd murit gi war nga xam ne yow sa yitte foofu war a nekk, rawatina boo dee jigéen. ndax ñu bari dañ jàpp ne yooyu du seen mbir. soxna Faati wane na ne ci jaamu yàlla ak ci mbaax ak xam-xam jigéen waru cee yées kenn, jigéen waru cee yées kenn, ndax loolu mbiri suñu boroma te daa waxoon ne wa man ya'mal min as-salihati min dakarin aw unsaa la waxoon. kon foofu yàlla bàyyiwut xel góor wala jigéen ñëpp la bëgg ñu topp yàlla, te ku ko topp te rafetal ko am ngërëm boo ëllëgee nga am ci cër yi gën a kawe. soxna Faati nag bokk na ci ñooñu, kon royukaayu njaboot gi la. loolu rek la sëriñ bëggoon wane ba tax ñu amal jataay bi. kon ñi ngi sant bu baax ndax luñ ci yaakaaroon rek gis nañ ci lu ko raw. teewaay bu am solo bi bu dul dara it mbokk yi ñëw teew ñii ñu lim nga xam ne ñooy njabootu soxna Faati Ja kenn wutewut loolu rek jaroon na jataay bi, ndax li ne ci jokku mbokk ak rafetal ko ci jamono ji nga xam ne nag ñi ngi waajal cant gi nga xam ne moo la sëriñ mag bi woote. te sëriñ boo wax na ko léegi cant du bernde rek, dëgg la bernde gi ci biir, waaye lii ñu def nii ku kenn du ko génn ci cant. ndax lépp lu jaam bi def di ko jaamoo yàlla ngir sant ko yàlla ci xéwalam yi day dugg ci biir cant gi, ndax mooy sarfu al abdi an ni'mata fi ma xuliqat la. te loolu génnul jotaay bi. kon sëñ baa ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp tawfiq, di leen ñaanal taysiir, di ñaan suñu borom jotaay yu bari ñu di ko teewee. te dama ko fàttali farama ko jot sëñ Ahmadul Muxtaar baar mi da cey def ko jàppandal loolu ba ci biir këru bayti yi fi lañu waajal bernde yi lépp mu jàppandal. barkala kon sëriñ baa ngi sant ñëpp di ñaan yàlla lépp luñ fi yëkkati yàlla nañ ci yàlla jëriñ, waaye ñu am ci ngërëmul sëriñ Touba ak soxna Faati Ja mi taxoon ñu daje fi ak ñu baax ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi woote ay tay ngi ñoom. sëñ boo di wax ne sëñ Ahmadou Mokhtar mii kilifa ak penc mii mi ngi koy sant bu baax, njaboot gaa ngi koy sant ndax yitte jëm jox bis bi ba mbaar mi mu def ci ak jàppandal lool. ubbi it kër sëñ Touba gi di bayti jox leen ko ngir ñu dalal fi gan ñi lépp lu ñu fay def ñu defe ko ba loolu ñu ngi koy njaboot ñu koy seere da yëpp day wane rek ne lépp sëriñ Touba la. kon nag loolu tawfeex la ci barab bi nga xam ne nag ku tudd Muridiya da nga ko tudd. yu baree bari fii la xewe woon fu jege loolu fii la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam feeña woon sëriñ bi ci ni ko sëñ bi sur nettalee li dox seen diggante lu tuuti lu yaraax ñu bari ci kilifa yi feeña fi kon fi lañ amale jotaay bi. sëñ bi daal sant loolu daf ñaan yàlla sàmm leen te guddal seen fan. wax di yàlla rafetlu nañ ko lool, yitte jiñ ko jox kawe na. mi ñaan suñu borom dafa leen ci tawfeex, waaye sàmm leen yéen itam bàyyi leen fi ba ngeen gën a mën a sàmm ndonol soxna Faati Ja li nga xam ne buñ ko sàmmee adduna jag. waaye di bàyyiloo xel suñu mbokk jigéen ñi ne royukaay baa ngi nii kenn ku ne ci ñu war nañu jéem am dunduk soxna Faati di ko nafar. kàddu yi ñu fi dégg ñu jéem koo jël fexe ba jàllale ko ci njaboot gi bu ëllëgee ñëpp nekk ay soxna Faati Ja, bu ëllëgee ñun ñëpp ñu nekk mbégum Sëriñ Tuubaa. ñu ngi jéggul di baalu àq ñëpp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.